إذا سكرت سالك المبيت وسالك الحمير والسبوت إذا سكرت سالك المبيت وسالك الحمير والسبوت تارت إلى جهاد بالأرماح نفسي ولكن سبحني الماهي تبابا وقبول كوك سنرما بطدو هبرة بنت جنجر ورما مبول كوك سخنام ستدو هانا في مدي كو دوغل يالنا خيكو في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu ngeen déggee bayit yooyu Serigne Talla Gaye jàng léegi ngeen xam ne ndigal bawoo na ca xalifa général des mourides Serigne Mouhamadinil Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér jëm ci kuréel gi nga xam ne mooy màggal jaar gi Serigne bi jaaran fii ci Ndakaaru bi muy dem di liggéeyali boromam bis boobu nag ñu ngi ko jàpp ren ji ci ndigalal Serigne bi benn fan ci weeru octobre di gaawu ak ñaari fan ci weeru octobre di dibéer bu ñu daaneelee suñu kàddu dañuy jox jëwriñu liggéey bi Baye Ndiouga Dieng bu ko defee moom dina def ab soññe def ab leeral ci liggéey bi gannaaw loolu it nu jox kàddu gi Serigne Moustapha Sylla moom dina def ab leeral bu baax ci ñaari guddi yi Ndakaaru yi buñ jógee ci loolu laataa ñuy daaneel suñu kàddu it ñu jox nag kilifa gi di Serigne Maam Thierno Mbacke mi nga xamante ne bii moom la ñu Serigne bi booleel te muy kii jëwriñ ji nga xam ne mooy président d'honneur kuréel gi bu ko defee moom it dana def ay woote ci kilifa yëpp bisimilah jëwriñ Baye Ndiouga. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal te di leen andil ndigal lu bàyyi ko ca sayxi Muhammadinil Muntaqa atalallahu baqaahu wàcc ci jëwriñam ji di Serigne Maam Thierno Mbacke di président d'honneur ñaari guddi yu Ndakaaru yi ñëw ci jëwriñ ji nekkal Serigne Touba fii ci Ndakaaru di Serigne Mbacke yu fay wàcc ci kuréelu ñaari guddi yu Ndakaaru yi di ñaari guddi yi Serigne Touba fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi ren ji nag ndigal li wàcc ñu war koo def ci gaawu le 1er octobre ak dimanche le 2 octobre ci Masalikul Jinaan ñaari fan yooyu yi nag mooy ñaari Serigne Touba fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi ñëw fii ci Ndakaaru takkusaani alxamis wàcc ca poorub Ndakaaru àgg fa Kaajël Jóob timis di bëgg a jot fa mu toog di xaar ndogu dog jot mu dog ñu woo ko dugal ko ca néeg boobee nga xam ne moo taxoon mu naan isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabuta taarat ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabba anil maahi mu fanaan fa fanaanee julli ak tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fajar xëye fa jaar ci pencum Lebu ci kër sëñ Ibra Binta Gay Mbeng ba tax sëñ Moussa Ka di wax naan tubaab ba woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir war ma mu boole kook soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yàlla na yàlla xëy ko fay mu juge fa dem yendu ci ca waax ba fanaan fa ba tax moom sëriñ bi ci boppam muy wax ne wa qaalati safinatul mumtali'a qaylulatan ma'al mabiti bil fi'a wa jaa'ahu fi fulkil masoni muriduhu ay fatan mamhuni wa waada al muridu summa rajaa ilal jasirati bi qalbin wajaa xëye fa le 21 septembre dem ci géej gi ñaari guddi yooyu nag ren ji ñu koy màggal ci ndigalal Seexi Muhammadinil Muntaqa ci kilifteefuk Maam Thierno Mbacke mii jëwrinu ñaari guddi Ndakaaru yi ak ci teewaayu jëwrin ji nekkal sëriñ bi ci Ndakaaru di sëriñ Mbacke yu fay fas yéene koo dundal ci njàngum alxuraan ak xasida ak durus ak mawluud ak rajas ba ñaari fan yëpp mat fas yéene caa defit mars boo xamee ne doxub sant yàlla lay doon boo xam ne ñu ngi ko fas yéenee defee ca Kaajël Jóob
ci yoor-yoori bisub ñaareel bi ba ci Masaalikul Jinaan ca ngoon googee di bisub ñaareel ba bu takku saanee sëñ maam Cerno dana ñëw ca jataay ba fenkante faak kilifa ya santante faak ñoom jottali leen ndigalal sëriñ bi ñu fanaan ko ba fajar ñu ngi ci woo bokki taalibe yëpp di ci woo bokki julit yi yëpp di ci woo fédération yi ak confédération yi di ci woo jëwriñi maam jaara yi ak kuréeli daayira yi yëpp góor ak jigéen may ak andaw ñu ngi leen di woo ca Masaalikul Jinaan le 1er ak le 2 octobre insha allahu rabbi wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen nuyu ñëpp seeni tur te di leen fay seeni sant jot ndigal nag loo xam ne baatab soññe la ci murid yëpp muy ñaari guddi yi sëriñ bi defoon fii fi Ndakaaru moom lañ fas yéenee màggal le 1er ak le 2 da ci woo mbokk taaliba yëpp rawatina ñu yeewoo Pikine di ci gisal Baye Laye Ndiaye ma fa nekk sëriñ bi ak Ibrahima Faye ak mboolem waa kër sëriñ Touba yëpp Pikine góor ak jigéen mag ak ndaw Géejawaay ak Parcelles ak mboolem ku dégg woote bi daal jàppal ne moo saw carte ci yëf yi yéen nag ñëpp ko bokk moo tax sëriñ bi bëgg ñëpp teel faa teew ànd ko yéen ba lépp nag suñ bëgg ñu mate noona ñaan ak Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom la fa sëñ bi teg suñ borom yàggal ko fi wéral ko àggali yéeneem barke Cheikh Moustapha Fall jërëjëf. jërëjëf Baye Moustapha jërëjëf Baye Ndiouga Dieng kon mbokk yi dégg ngeen bis boobu ñu ngi woo nag waa Sénégal gépp rawati nag waa Bawal ci njiital Baye Moudou Mbacke Ndiir Touba Serigne Cheikh Mbacke Dieng ak mboolem daayira yi nga xamante bi ñoom lañ baaxoo àndal liggéey bi di ci wooyet waa xitma ci turu Serigne Aline Diop ñu ngi woot waa Mali ci njiital Serigne Mabouré Aaj ak Baye Diagne ñu ngi woo Sénégal yëpp ñu ngi wooyet fédération yi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal liggéey bi waa Médina Wakana Xaqan Médina Isnul Abrar Grand Yoff ak mboolem jàngkat yi nga xamante ne bii baaxoon nañoo ànd ak ñoom liggéey bi ñu ngi leen di fàttali it bis bi benn fan lay doon ci weeru octobre ak ñaari fan ci weeru octobre te Masaalikul Jinaan kon ñun ñëpp nañu ànd teewlu ñun ñëpp déglu kilifa gi. aouzu billahi min ashaytaan rajim wa inni auzuha bika wa duriyataha min ashaytaan rajim rabbi aouzu bika min hamasaati shayaatini wa aouzu bika rabbi an yaxduruun bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ziare a Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikh Ahmad Bamba di ko ñaanal suñu borom gën ko fa yàggal te may ko wér tàggale ay yéenam yëpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu jiite ci ndigalam ak coobareem la ñu toogee fii jotaay bii di waxtaan ak yéen di nuyu bokki taalibe yëpp nag nuyoo bu gën a kawe gën a tëdd waaye di ko tàmbalee nag ci jëwriñ ji nga xam ne moom la yàlla teg loxoom tey ci ndigalal sëriñ bi mu teg loxoom yi dox ci yoonu murid tey fii ci Ndakaaru mu teg ko ci loxoom muy Mouhamadul Makki yu Fay ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di rafetlu taxawaayam bi nga xam ne moom la weesu te moom la ñuy yaakaar ci li nga xam ne moo jëm ci kanam te lépp nekk ci ndigalal sëriñ bi rek ñu di ko sant tey rafetlu taxawaayam bu baax a baax di nuyu nag bokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si moo xam ñi ngi Sénégal wala ñi ngi feneen fudul Sénégal sunu jotaay bii nag dara waralu ko dudul ni ko ñi jiitu kàddu yu jiitu waxee rek fàttali ko yaari guddi yi nga xam ne moom la sëñ bi fanaanoon fii ci Ndakaaru muy yaari guddi yu tiisoon yu metti woon
yoo xam ne guddi yu ànd ak jafe-jafe la. niñ ko jëlee ci le 10 août 1895 mu jógee këram nga ca Daaru ga ca Mbàkke Baari dajeeg ñoom jeewal ñu yóbbu ko Ndar mu defa ab diir man ñeent fukki guddi ba gàmmoo yi bëgg a jeex ñu jële ko fa indi ko fi ci Ndakaaru keroog bi muy ñëw mu àndaale koor war gar jéeri ñëw ci Ndakaaru toog fi ba waxtu dog daanaka muy agsi dog xaw naa jege ñu yóbbu ko fi barab mu toog ba mu yàgg ñu woolu ko ñu ko wooloo mu ñëw ñu dugal ko ci ab néeg boo xam ne néeg bu lëndëm la bu bari ay tartar bi ñu koy dugal ci néeg bi sax dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko néggandi ko moom ma jiitu la ci néeg bi taxaw ga mu taxaw ci buntu ba di déglu ndigalam nag tax na sax ñu defoon ne daf caa ragal ba tax ñu bëmax ko ci biir néeg ba waaye lépp nekk ci coobal yàlla ak ndigalal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem ca duggee nag lépp luy lor nit fekk na ko ca néeg ba mel na ay rabbu ak i paaka ak yu demee noonu ni ko sëñ Moussa waxee ay gobar ak ay paaka ñaan ko làmbal yàlla def muy néeg bu xat bu tàng bu xeeñ bu naqare nekk foofee ba mu fa duggee yàlla suñu boroom dogal na ràbb gëm njëkk a jëm tànkam rek dafa sar ba génn ci biti deret génn ci moom ba war na am jàppam góom boobee ba mu wéree doonub léegi sëñ bi daana wax ne yoonu géej gi day ñaari laago laa ci jële daal di koy wane ne moom mooy laago bii nga xam ne mooy ba ma jógee ci néeg ba góom ràbb googee jeexit jaa ngi nii tudde ko laago benn bi mooy bëtub sàmbalaw bi bi nga xam ne bi coow li bare riir mi bare ci moom mu ne na nemmeeku ba xam di lu mu doon ba mu xippee benn bët bi yàlla dogal attanu la mu gis bët ba daal di rocc daal di tóoru moo waral bi muy diddal si fii mel na xel la fi ñëwaale lii nattu yi bari nag juróomi téeméer natt lu topp waaye sëñ bi nee na ñaar laago yooyu la fi àndaale kon suñ borom aar na ko sàmm na ko néeg boobu nga xam ne moo tax saa su ko sëñ bi fàttalikoo nee na xelam dem ci jaar ak noonu yi loolu ëpp na ndax xam naa tooñeel ga ak tartar ba yëpp bu àndee dafay mel ne loolu moo yóbbu xelam ci loolu moo tax moo wax ne ida dakaru dalika al mabita wa dalika al amira wa thabuta taarat ila jihaadi bil amwa bil armaahi walakin nafsi walakin zabba anil maahi nee na saa su xelam demee ca loolu rek mu bëgg a fetal jaar waaye bu boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko dalal ko wan ko ni ko li nga xam ne mooy ñëw moo ëpp doole li nga xam ne moom nga tollool ak li nga xam ne sax mooy bëgg a ñëw ci ay nattu mu daal di jëfandigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari guddi yooyu nag fàttali ko lu war la ci murit ndax am njàng la am jàjj la ak fàttaliku la ak lu am solo la ci nit ndax koo xam ne ba mu koy def bu ne woon yàlla bu am du am bu ko bàyyee ba mu dal ci kawam am na leneen lu mu ciy séenu loolu lañ ci war a jànge bu baax a baax loolu nag mbooloo mi nga xam ne ñoo jóg ñoom fas yéene màggal loolu di ko fàttali saa su nekk muy mbooloo mi nga xam ne sëñ Juga Jeng mi moo leen jiite ànd ko bokki taalibeem yii ñu mbooloo mu bari ma am solo ñu tàmbali ko yàgg na lool ndax ñu ngi ko tàmbaloon ci 1996 nga xam ne mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-benn ci ren ji loolu defe naa ne loolu lu am solo la te fulla ju mat sëkk ak pëste bu mat sëkk la moo ko lal lu doon loolu du mën a nekk kon nag ñoom itam mën nañoo jaajëfal bu baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan yàlla dimbali leen ba mu gën a yàgg lool ñu di ko defe te daje ceeg bëggug sëriñ bi yàlla baaxee ma nag man ma doon ànd ak ñoom ci sëriñ bi ci saa soo yoo xam ne soxal nañ ko ngir joxe seen addiya wala ñuy yeesal ndigalal bis bi ñu sàkk koo yeesal ñu di ko ànd ci sëriñ bi la leen ci sëriñ bi wax lépp di doon wax ju am solo joo xam ne bokk na ci mu ne leen da ngeen ko yaatal te na ngeen ko
bokk ak képp ko ngeen ko war a bokkal da ngeen ko ànd ak moom loolu moo waral ñu waxtu wu ne rek ñu bëgg mu gën a yaatu ci loolu it ci lañu waxee ne dañoo bëgg ma nekk fi seen kanam nekk seen président d'honneur waaye loolu lépp itam nag doon seen bëgg-bëgg rek du yomb mu nekk ndax kilifa mi boo amee kilifa lépp looy defe na doon sa ndigalal kilifa moo tax ci coobare seen coobare waa ak coobare Cheikh Mahamadou Mountakha ma nangu leen loolu ànd ko ak ñoom te fas yéene itam liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ndax murit moom liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo yitteem dañu itam benn murit lañ seen biir rek ndax murit moom nu mën a mel rek ak ku mën a doon ak sant wu mën a amee am murit la ci Sëñ Tuubaa ndax loolee mu waxoon ne kat awma doom awma jarbaat awma mag awma lenn ab taalibe laa am te ku bëgg ci li fi nekk da ngay ñëw def ni taalibe yi def dara am ci li fi nekk kon nag taalibe rek doon Sëñ Tuubaa moom doon ci taalibe rek moo ci am solo kon nag ci taalibe yooyu lañ bëgg a doon moo tax ñu fas yéene ànd ak ñoom ci loolu waaye ànd bi di ci woo bokki taalibe yëpp nag fu ñu mën a nekk ci àdduna ci kaw suuf si ngir mbir mii gën a am ndam gën a yaatu gën a àgg fa mu jëm loolu lañ ciy ñaan bu baax loolu moo waral ñu di ci woo nag kilifa diine yëpp moo xam sunu waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nag kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada soxna Fat Jaba ci kër soxna Maymunatul Suura ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo di ñaan yàlla ñu fekk ko ci jàmm ñoom ñëpp ñu teewe ko ak kilifa diine yi nga xam ne dañoo bokk ci yeneen yoon ni ko sëriñ bi waxee rek waaw kullu muridin yuridul murida li hadratillahi wal yahida saawal intama ilal janna aw ahdi Ahmad Tijaani nga xam ne kon ñun ñëpp noo bokk lépp kon itam foofu ay bokk itam te doon ci te nanga wax laa ilaha illallah rek noo ngi la ci woo ngir nga ànd ko ak ñun di ci woo it le président de la République di ko yëgal te di ko ci woo ndax lépp lu yëngu ci réew mi ci ronam la nekk kon nag ñoom itam ñoo ngi ko yëgal di ko ci woo mu teg ci loxo jàpp ci ba nga xam ne mbir mi dana mën a am ndam ba mu war a jëm dana fa àgg di ci woo itam premier ministre am Amadou Ba di suñu wëllëre di suñu xarit moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi di ko ñaan itam mu bàyyi ci xel te def ci teg ci loxoom di ci woo itam le ministre de l'intérieur Antoine Diome moom itam it am na it ku am yitte la ku am taxawaay la fan yi rek jamono yi màggal gi ñoo bokk nekk ci CRD yi màggal gi itam ñoo bokk nekk ci cérémonie officielle yi waaye ñu gis taxawaayam bi mu def ci màggal gi ak kàddu yi nga xam ne moom la yorotal lépp di kàddu yoo xam ne ko dégg xam ne muritu Cheikh Ahmadou Bamba ngi nii kon moom itam ñoo ngi koy nuyu di ko sant ci loolu waaye di ko woo nag ci bis bii mu teg ci loxoom te bàyyi ko xel bu baax a baax ba bis bi mën a mel nga xam mën na bëgg noo ngi woo Aly Ngouille Ndiaye moom itam di suñu mbokkum taalibe ñu ngi ko ci woo na ko bàyyi ci bàyyi xel bu baax moom itam fexe ba lépp loo xam ne dana tax mbir mi am ndam mu def ko suñu xarit Cheikh Kanté Babacar Sadikh Bey ca port suñu wëllëre la Alpha Bay liggéey Ofor Abdourahmane Dieye Omar Sow taalibe bu baax la moom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ñu fas yéene buñ dee ñaan ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ba mbir mi mën a am àgg fi mu war a yegg di woo sunu kilifa Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir nga xam ne moom moo yor kàddug sëriñ bi noo ngi ko ci woo taxawaayam di ci sàkku taxawaayam bu baax di ci woo sëñ Fallou mi nga xam ne moom sëñ Abdoul Khadir nga xam ne moom la sëñ bi indi fii ci Ndakaaru mu di leen jiite ci lépp loo xam ne dañ ko def ci wàllu diine rawat na ci ayit yi ak lu mel ne julli gii ñu julli barki démb ca jàmmalaay te mu nekk julli di ko tudde julli géej gi moom it nanga ko ci woo bu baax mu bàyyi ci xel bu baax ñu woo itam sëñ Abdou Samad moom mi nga xam ne itam moom itam defkatu lu baax la te xam nañ ko ci moom bu baax a baax nanga ko ci woo bu baax ci gàttal daal kon nooy woo daayira yëpp nag moo xam Ndakaaru lañ nekk moo xam fédération la comme ni ko ñu jiitu waxee woon rek mbaa ñu nekk Bawal itam tëdd ci yëngu ci kuréel gi mel ne sëñ Mouhamed Mbacke Ndiir nga xam ne démb rek la fi jógee moom itam na nga ko ci bàyyi xel mu ànd ak ñoo war a àndal ñëpp ca Bawal fexe ba ñëw teewe si ko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca Mali
ñoom itam am nañ yitte ci taxawaay bi kuréel gi wax nañ ma am na ci daanaka bañ ko tàmbalee ba nag ni ñu ngi ci sonn di ci góorgóorlu ñoom itam ñu ngi leen ci dollee ab soññee bu baax a baax kon daal foofu daayira nekk mbaa ab taalibe nekk fa mbaa fédération nekk fa rek nga xam ne loolu woote bi yaa ngi ci biir ñu ngi woo itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam gis nañ leen ñu yëngu ci diine ji te di ci taxaw bu baax ku mel ne Abdoulaye Dia Siniko moom itam jàmbaar la Abdoulaye Dia alquran sax kum neex nga wooye ko noonu ndax taxawaayam ci alquran yitte ji mu ci am ak ni mu ciy sonne mbokkam ma Moustapha Ndiaye ñu woo itam Sëriñ Seck moom itam gis nga mbindum alquran mi ni mu ciy sonne di dajale gone yi leen taxaw bu baax a baax a baax ku mel ne Pape Fall amul boutique ku mel ne Serigne Mbuub ñoom itam bàyyiwuñ kenn Mor li sa Njaay ñoom ñëpp ay ñi ngi sàkku seen taxawaay ci mbir mi ñu bàyyi ko xel bu baax te fexe ba def ci seen loxo jàppale bokki taalibe yi taxawal lii te fekke si ko itam ñoo ngi leen koy ñaan bu baax a baax ñoo ngi itam di fàttali sëñ Bas moom sëñ Xaadim Awa Ba moom itam jàmbaar la sëñ bi barki démb dégg naa mu ne ko yow yaay jàmbaari sëñ Muntaxa loolu nag tubaarkalla sama jàmbaar ji ñu ngi woo itam waa Hizbut Tarqiyyah gépp ci njiital sëñ Youssou Diop moom itam rafetlu nañ taxawaayam barki démb bi mu ñëwee ci julli géej gi gis nañ nam taxawoo soxna Sodu Xumma waaye taxawaay boobu moom itam noo ngi koy sàkku ci moom mu ñëw taxawaay bi nga xam ne moom la war ñu ngi koy sant nag ca loolu di ko gërëm waaye di ko soññ it ci lii ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa moom du kenn du ko yemale fenn dëgg la màggal gi jàll na barki démb julli géej gi jàll na ñuy séenuwaat beneen bis waaye lépp li ko waral mooy Sëñ Tuubaa moom bis yëpp ku moom bis yëpp nag waruñ cee teq woon benn bis bu set ci loolu lañu war a xëy ci lañu gont kon bu kenn soññee ne bis bi nangam ndax kenn ku nekk boo xëyee bis boo amee yitte da nga ko doxee te yitte yooyu yitte Sëñ Tuubaa moo nu ko war a gënal kon nañu bàyyi xel ci bu ñu jàmbat bis yi te bu ñu ko sonn te bu ñu yéem bari gi itam nag ndax bari gu ndax bis bu set loolu la war a doon ñu ngi woo Abdoul Karim Fafana moom itam taalibe la barki démb rek moom la président yebal si ci julli gee moom itam mu ñëwoon fa def fa taxawaay bu rafet wax fa wax ju rafet moom itam ñoo ngi ko ci woo na ci gën a taxaw lépp lim ci man mu di ko def sëñ Abdoul Aziz mu sëñ Xaadim Awa Ba maa ngi koy woo bu baax ci mbir mi di woo itam Ebo Sall ak sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke ñoom ñëpp nañu ñëw taxaw ak sëñ Xaadim Seck Bes énergie moom itam ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ci woo ñëw taxaw bàyyiwuñu kenn waaye lim nag dafa fekk na lim boo dul matal moom da nga ciy def aslëf rek bàyyi la ci des waaye suñu yéene fàttewuñu kenn te yéene nañ ñëpp tuddoon seen tur yéene nañ ñëpp itam ñu teew ko ñu teewe ko yéene ñëpp itam ñu def seen loxo ngir liñ ci dabb ci barke ak lu baax yàlla def ko ci ñun ñëpp barke bi Sëñ Tuubaa bis bi nag xam nañ ne le 19 lañ ko daan def jàpp la 20 waaye nag màggal Tuubaa gi mu jegeel te màggal Tuubaa moom mooy lépp mooy sunu bis bu mag te itam lu ko jege rek da lay mëdd kon waajtaayam ak jeexitalam lépp dafa du ci ne dafa diis loolu moo tax loolu lañ ci xamoon moo tax ñu ne nañ sëñ bi joxe ndigal ne am nañ sañ-sañu nekk ba benn bën ci weeru octobre jëm ñaareelu fan ba ñu door koo def ñu ko war a defee kon loolu moo tax ren kon ni ko sëñ Juga ñoom waxee le 2 ak le premier ak le 2 lañ koy def fii ci Ndakaaru ca Masaalikul Jinaan di ñaan nag jàmm ci réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm nawet bi sori na lool daanaka bari bi ci des ci bari nawet bi mënees naa wax ni yegg na kon sant yàlla moo ci war waaye nag ñu yeggalee itam yàlla na sa borom yeggaleel liñ ci jëlee itam yàlla nañ ko muurloo yàlla na réew mi am jàmm mbooloo mépp am jàmm ñu nekkul ci réew mi da bokk ci waa réew mi sax yàlla na yàlla may jàmm fañ nekk ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na yàlla dolli ko ak wér dolli ko fee bàyyi te àggale ay yéenam yu mu naal ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ci barkeb Sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp àq wasalaamu aleykum wa rahmatullah isa sakartu salikal mabita wa salikal hamira wa sabuta
سكرت سالك المبيت وسالك الأمير وسبوتا تارت إلى جهاد بالأرماح نفسي ولكن سبحني الماهي تبابا قبول كوكسا نرما بطلو هبرة بنت جينجر ورما مبولي كوك سخنام ستدهانا في مدي كو توغل يالنا يالا خي كو في